صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر ànd ak xel mu dal ak yaakaar di dolli ci liggéeyu sëriñ bi nga xam ne si muy jëmmi doomu aadama boo nekkee ci tool di liggéey ni ci waale ba yàgg nga seen ku gàddu bopp ñëw làng yow loolo yaakaar lay dolli ndax da lay wóor ne kon la nga doon def da nga man lu ko te booy du ko am te li nga xam ne si ci lañ jëm muy màggal moom dafa nekk loo xam ne si kenn ku ne xam na ne sëñ Abdoulaye Thiaw Laye nee na moom bi muy wax kàddu gi nee na maa ngi sama fanweeri at yoo xam ne si manqué wu ma ci màggalu Tuubaa wala mu ne benn yoon bi mu demee Makka la ko fàttali mu ko manqué waaye moom laa dégg woon mu ne màggalu Tuubaa mbubum liir la loo ko ñëwaat rek bu subaa say bokk beneen yoon say bokk doon ca dara day màgg loolu nag mooy li nga xam ne si moo daal màggal gi ñu ñëpp ñu teg suñu bët kon ñu di leen gën a soññ bu baax kon nag ñu gën ci góorgóorlu baax jàpp liggéeyu sëriñ bi xam ne liggéeyu sëriñ bi daal amuñu lu dul moom kon kenn ku nekk ci ñun rawatina moom maam Thierno sëriñ bi dama ko wax ne ko man li nga xam ne man mooy sama jafe-jafe sëñ Saliou dañ koo fekk xel ko mu ne lenn képp moo ko jaaxal ku nanguwul te ñëw fii ci daara nangu fee toog nee na koo koy jaaxal waaye nee na ki fi nangoo toog te nanguwul a liggéey jaaxul ki fi nangoo toog nanguwul a jàng jaaxul waaye ki nanguwul ñëw ci daara ji man mooy ki ma jaaxal ndax jàpp naa ne bu xale yi ñëwul woon ci daara ji ñun ñii daañu mas a am bis yoo xam ne si dañuy sol suñu daal di fu xale yi nekk di leen liggéey ñu leen indi fii ci daara kon nag loolu dañu war a bàyyi xel xam ne bu ñëwee nag ngeen téye xam ne sun alal la alal yi sëñ Touba la yoo xam ne si ñun mag ñi ñoo leen war a téye bu baax téye leen ci daal xëy na leen ci liggéey bi ñu xam ne liggéey bii amuñu lu dul moom te yéen ku mel ne maam Thierno ñu ngi jaxasoo ñoom maam Thierno parcelle rek ak suñu mbir Diop ñoom ñi nga xam ne si ñoo ànd ngeen liggéey bi ngeen xool ci ñoom te xam ne liggéey bi في كل سار وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر فلاهي بكوني عبد ربي خديمه